muy maam Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall maam Saliou Fall moomee la maam Cheikh Ibrahima Fall waxan ni Saliou mii saa bu dee nelaw bu ko kenn yee ndax saa bu yeewoo dina faj ay aajo moo tax ñu naan Saliou borom nelaw yi nga xam ne saa bu yeewoo faj aajo mooy wajur sëñ Cheikh Fall Ngonda muy sëñ Cheikh Ngonda mi nekk Kees ñooñu ñi nga xam te ni ñoo fi encadré fi mu nekk nii taawi maam Cheikh Ibrahima Fall yi di këri xalifa yi. maam Cheikh Ibra Fall juddoo ñetti at ginnaaw Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu jël dundam yépp jagale ko liggéey ak tarbiw benn ci bëgg sëñ bi muy iraada saadiqa gëm sëñ Tuubaa ak fuglu gu muy fuglu ak ndigalam ak itam jëfe gu muy jëfee ndigali sëñ bi ak ñàkk tànn goo xam ne ñàkk na ko tànnal boppam Cheikh Ibra loolu la doon doxe muy nit koo xamante ni dafa sàmm ay cëram ba pare teewlu yàlla ci ab xolam moytu wépp ñaawteef moo tax may wax ni buñ koy comparé ak ñi ci